لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñu Ruuxul Adab TV ñu ñëwaat continuer dars bi ñu doon def ci fatxu rabbaani fi ma yaxtaaju ilayhi almuridu tijaani ñu war a tàmbalee wa tuwaffiya abuhu wa ummuhu fi yawmin waxidin bittaaun sina cheikh woy juróom bu góor ak woy juróom bu jigéen ñoom ñëpp ñu ngi faatu ci benn bis ci mbas boo xam ne mi ngi amoon ci dëkk boobu ci atam sanata alfin wa miatin wa sittin ci atam junni ak téeméer ak juróom benn fukk ak juróom benn ci gàddaay gi ci lañ faatu rahimahuma yàlla yërëm leen allahu yàlla rahmatan yërmaande waasiatan bu yaatu wa askanahuma yàlla dëkkal leen aalal jinaani gën caa kawe ci àjjana su ko defee ginnaaw buñ faatoo nag wa baqiya cheikh baada wafatihima ala xaalatihi min al ishtigaal bil ilmi alsharif ginnaaw buñ faatoo seena cheikh des na di soxlawoo xam-xam bi nga xam ne mooy gën a tedd ci cër yëpp te mooy xam-xamu diine ila an balaga min al umri 21 sana ba mu am 21 ans ba mu am ñaar fukki at ak benn di soxla woo xam-xam ginnaaw bu mu amee loolu fa taaqat nafsuhu li ittibaaci tariqati saadati suufiya ba kanam sopp nag topp yoonu tariqaay sang yi nga xam ne ñooy sufiyanke yi fa baxasa ala ahli ilmi wajtamaca maa julli aqtaabi zamanihi mu gëstu nag ñooñ yàlla dajeeg mbooleem xam-xamu xutbu yi nga xam ne xutbu zamaan yi nga xam ne ñoo nekk ci jamonoom ñoo nekkoon ci jamonoom wa fi sanati alfin wa miatin wa sittin wa thamanin atam junni ak téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn ci gàddaay gi tawajjaha li xajji baytillahi alxaraami wa ziyaarati qabri nabiyihi alayhi salaatu wassalaam mu daal di jublu ci fas yéene dem aji màkka ziyaare qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa saara yabxasu fi tariqihi an ahlillah di gëstu ci yoonam nag ñi nga xam ne ñooy ñooñ yàlla di leen gëstu ci yoonu Makka woowu mu leen di gëstuwaale kama hiya aadatu li nga xam ne moo doon baaxam li ko mës a itteel rek mooy xam-xam ginnaaw bu mu soxla woo xam-xam tamit mi ngi fas yéene te seeg nitu yàlla yi dimbalanteeg ñoom maanaam ñu dimbale ko parce que boobu gisagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amagul lim bëgg ci yàlla fa talaaqa bi misra maa sayidi mahmoud al kurdi mu tase ci misra mahmoud al kurdi fa xiina waqaa nadaru sayidi mahmoud alayhi ba nga xam ne ba mu ko gisee rek moom sayid muhammad al kurdi ba mu gisee saydna cheikh rek qaala anta mahbubullahi fi dunya ne ko yow de yaay soppe bi yàlla bi ci àddina ak alaxira wa qaala lahu ma talabuka lan mooy sa càkkutéef mu laaj ko lan mooy sa càkkutéef fa qaala matlabi alqutbaniyatu aluzma sama càkkutéef mooy qutbaniyatu aluzma fa ajaabahu sayidi mahmoud bi qawlihi laka akthara minha sayid mahamadul kurdi daal di koy tontu ne ko yow ñeel na la lu ëpp loolu li nga war a am moo ëpp qutbaniya walamma wasala makka bi mu eggee makka nag wa kaana biha waqta idin sayidi ahmad ibn abdullah alhindi foofu la ko fekk mooy ahmad ibn abdullah alhindi bi mu eggee makka intafaa biha mukatabatan muy bindanteeg moom di jëriñu wa talaaqa maanaam teewalut ak moom jàkkaarloog moom waaye ci bindante rek ci la doon jëriñoo ci moom wa talaaqa bil madinati al munawwara ma al qutb mu taseeg ci madinatul munawwara mu tasee fa qutb bi mooy sayidi muhammad ibn al abdul karim as-samman wa axada anhu asraran
jël ci moom ay mbóot wa bil jumlati fa kullu man ra'aha min al aarifina wal aqtaabi yuhibbuhu mahabbatan faa'iqa wa yubassiruhu bima ya'ulu ilayhi amruhu. ci gàttal daal képp ku ko gis ci aarifuna billah ak aqtaab yi rek da nga koy bëgg boo xam ne dafa kawe lool, bégal ko ne ko xamal ko ne yow mii di nga am avenir bu rëy. wa rajaa baada hajjihi ila bilaadi almaghrib, ginnaaw bu mu ajee ba pare mu dellu Maroc. walam yaqdi llahu lahu bi fathin ala yadi cheikhin min almashaayikh, yàlla dogal na amul fatxu nag ci benn sëriñ ci sëriñ yi dajeel ci li nga xam ne mooy yoonu Makka. alladina iltaqa bihim, ñi nga xam ne ñoom la dajeel amul ci daal kenn ci ñoom mooy bëgg-bëggam daal aajoom fajuwut daal ci li nga xam ne moom la tase sëriñ yooyu ci yoon. lima sabaqa fi ilmihi taala anna fathahu wa wusulahu la yakunu illa ala sayyidi alwujudi sallallahu alayhi wa sallam, ngir li nga xam ne moo jiitu ci yàlla ne fatxoom daal ak eggam ci yàlla du nekk ci lu dul loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa fi sanati 1196 ci atam junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn tawajjaha radiyallahu anhu min Tilimsaan ila qasray abi Sam'un wa Shalaala bi Sahra as-Sharqiyya. cheikh bi daal di jublu Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu jógee Tilimsaan jublu ci ñaari paleem yim amoon abi Samxuun ak fi nga xam ne mooy Shalaala ci Sahra as-Sharqiyya bi féete wàllu penku. fa qada allahu lahu bil fatxi fihima, foofu la yàlla dogalee seena cheikh mu am fatxu. fa ra'a rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama yaqdatan la manaaman, foofu la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yeewute bu amul benn nelaw. wa ayyana lahu al wirda xiina idin, foofu la ko joxee wirdu bi nag daal di koy nommé jox ko wirdu bi mooy mi'atan min al istighfaari, mooy wirdu tijaan. foofu la ko yonent bi joxee sallallahu alayhi wa sallam jox ko téeméer mi'atan min al istighfaari wa mi'atan min as-salaati alayhi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko téeméer ci istighfaar, jox ko téeméer ci salaatu ala nabi. kon loolu la ko njëkk a jox. wa amarahu mu digal ko bi talqiinihi li kulli man talabahu min al muslimina wal muslimaati, mu ne ko lii jox naa la ndigal nga sàkku képp koo xam ne sàkku na ko ci jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi. wa qaala lahu laa minnata li maxluqin alayka min mashaaiqi tariqi, nga xam ne kenn du la ñaax ne la li nga am man mii maa tax. nitu yàlla yi dañ ko doon ñaanee mooy aarifuna yi, allahumma iftah alayya rizqan laa minnata li ahadin fiha, maanaam yow yàlla nag ma ubbil wërsëg boo xam ne kenn du ma ci ñaax ne maa tax. loolu la ko yonent bi wax. wa qaala lahu laa minnata li maxluqin alayka, kenn du wax ne li nga am man mii maa tax. min mashaaiqi tariqi, ci sëriñ yi nga xam ne ñooy tariqa yi nga xam ne ñooy sëriñu tariqa yi nekkoon sufiyanke yu mag yi. fa ana wasitatuka, man mii maay sa intermédiaire. wa mumidduka ala tahqiqi, maa lay tëbb ci lu dëgg man mii maay sa mumid, maay téye sa loxo ommat la ba nga am li nga bëgg. fatruk anka jamia ma axadta min jami turuqi, lépp loo jëloon ci bépp tariqa bàyyi ko te nga téye ci lii nga xam ne moom laa la jox. kon mbokk yi defe naa foofu doy na. yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp, yàlla nañu yàlla wërsëgal ñu sopp yàlla, sopp yonent bi, sopp seena cheikh, bokk ci taalibe mi nga xam ne ñoo gën a dëggu, am yaqiin ci ànd bañ ànd ak moom. yàlla def ñu sopp mbooleem gaa yu baax yi. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. la salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihim. Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.